salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi fii nga xam ne moo di fi arrêt Firdawsi fii nga xam ne fi la Tata yi tourné am na lu doy waar nag loo xam ne moo fi xew ñu bëgg koo toppi ba tey comme ni leen ko doon waxee ci image yi doo ko xoolee nii daanaka man na 2 kilomètres fi nga xam ne ak fi nga yëf yi xewee comme ni leen ko doon waxee ci image bi muy loo xam ne ni phénomène bu bees la bu xew ci biir Touba gone gii ngeen di gis muy sëñ Fallou Ndiaye mi moom lañ kidnappé woon muy le 12 mars ci waxtu 3 heures 2 heures jàpp 3 heures muy waxtu yi nga xam ne ci la dongay yalwaan 406 bu bula moo ko kidnappé pompé ko ci la mujj a xam fi mu nekk fii nga xam ne fi lañ jëm fi la yëf yi xewe woon moom lañ bëgg a dem xool image bi fan lañ ko dugaloon ak nan la def ba jóge fa yëpp di ngeen ko jot ci biir image yi incha allah comme ni leen ko doon waxee ci image yi yéen a ngi ànd ak seen site bi di Kawsara Fall TV tabax yi ngeen di jàkkaarloo mooy fi nga xam ne fi lañ yeewoon sëñ Fallou Ndiaye ak beneen moroomam ndimbalal sunu borom nag moo ci feeñ ba am ku leen fekk ci waxtu yi daanaka rek bi géej ji dugg dindi leen muy lu yéeme nag ndax romb ay xale rek